l'autre fois, suite à une importante demande, la direction de la télévision Africa 7 nous a demandé de bien vouloir résumer le contenu de chaque édition en Wolof pour le public non arabophone. C'est ce que nous allons faire tout de suite. Dr Fadal walax isma qulnaha lil باللغة الولفية فضل لو سمحت. waaw jërëjëf Oustaz Souané daf ma wax naa jéem a tënk li ñuy wax ci arab ci kàllaama wolof kàllaama kocc daf mu njëkk laaj lan moo jot suñu njàng mi suñu école bi lan moo ko jot ma ne ko ci sama yaakaar njàng mu feebar la feebar na waaye feebar bi dafa yàgg ndax li jiitu ñu am suñu indépendance njàng mi nguur gi xàmmee te di ko jëfandikoo mooy école bi ñuy wax école officielle yàgg na fi ndax 1817 le gendarme ñëw officiellement di ko tijji à Saint-Louis donc yàgg na fi waaye feebar bi ma gën a njëkk a gis mooy waajur yi nangu bi ci war école boobu ndax dafa am lu ci manqué ndax nee na ma ci laajam yaay mooy école bi njëkk ma ne ko bu dee yaay mooy école bi njëkk école bu ñëw dafa war a dolli ci li yaay di jàngale bu waree demee noonu nag école bu ñëw dafa war a déggoo ak yaay waaye bu dee école bi li muy jàngal ak li yaay di jàngal dafa ute day andi coono li mu wax dëgg la li école bi di jàngal ak li yaay yi doon jàngale xaw na ute ndax école bi dañ ko xaw a jéggaani xawuñu ko dañ ko jéggaani mooy école nguur gi waaye am na benn école bi fi nekkoon mooy jiitu bu nguur gi boobu kenn jéggaani wu li ñu fay jàngale yaay yi dañ ciy xàmme seen bopp dañuy sawar dugal fa seen doom waaye bi nguur gi nag uuf yaay yi duñ ci xàmme yaay yi ñooy école yu njëkk yi duñ ci xàmmee li seen doom ndax day am luy manqué liy manqué mooy njàngum diine liy manqué mooy xam lan mooy arafu arab nag dañ ciy bindee alxuraan waaye dañ ciy bindee suñu kàllaama sëñ Moussa Ka bind lu bari ci wolof waaye ci arafu arab loolu la arafu arab jariñ ñu jàngoon ci école boobu nag mos ñu ñàkk seen kàllaama boo jàngoon daara yi bu ci génne da ngay gën a mën a wolof wala yeneen làkk yi doo ko ñàkk mukk da ngay gën a xam nag sa waaso say jikkoy yaay ay say jikkoy maam waaye doo ko ñàkk waaye beneen bi nag xëy na nga ñàkk ko di nga ñàkk sa kàllaama doo mën a déggatu wolof bu wér dañ ci dugal yeneen wolof yu xaw a tubaabe da ngay ñàkk say jikkoy waajur ak say maam loolu moo andi nag feebar bu njëkk bi yi ci des nag yeneen feebar la ñoo ci laxasu boobu feebar rek doy na feebar bu ci yeneen laxasoo nag mooy li ñuy jéem tey nag dañuy tëggaat école bi mooy assise yi mu doon wax léegi ma ne ko ñu ngi jéem a tëggaat nee nañu sax dañuy tabaxaat waaye dina metti école boo xam ne dañ ne juróom fukki at ak ñeent waaye man jiitu na ko gendarme 1817 la man na téeméer at ak lu teg bu dee boobu la juddu ba léegi dañu doog a gis feebar bi tey lañ ko bëgg a tabaxaat day metti dañ damm yax yu bari dañuy tojaat di tabax day metti waaye nag mën nañu fexe nag ba trouver ba gis loo xam ni mën na xaw a wàññi feebar bi tuuti fii ak ci kanam nag ñu wéral ko waaye bu ko nag faj léegi day andi ay jafe-jafe day andi yeneen toj-toj waaye sama gis-gis daal mooy ni mu ko waxee rek laa jëm bi bu dee yaay mooy école bu njëkk école bu ñëw da nga ciy jokk lu mu tuuti juróom benn at yi ci tegu wala juróom-ñeenti ak at yi bu mu réeraloo école yaay li yaay bëgg ak li waajur yi bëgg seen doom li ñu jàng fexeel yow bu école bu ñëwee nga dolli leen ci waaye bu leen wutoo rek nit ñi dañuy xaw a dëddu xëy na sax nga force la ñu dugal seen doom ci école boobu waaye duñ ko nangu du seen coobare bopp na dugg rek ndax suba ay xëy dañuy xalaat ak yooyu bu njëkk waajur bu daa dugal doomu école du xëy moo tax mais warugar la doom dafa war a jàng ndax mu mën a dund ak askan wi dund ak ay ñoñam loolu moo tax muy dugg daaw ñu xalaat xëy waaye tey li ci gën a bari xëy dañuy xalaat ndax dañ ne chômage bi dafa bari boo ko dugalul ci école bi xëy na du am xëy du nekk ministre du nekk président bu dee loolu rek moo tax ñuy dugal école nag loolu taxul école jóg école leneen moo ko tax a jóg école bi ci suuf lay wax li ko tax a jóg mooy képp ku jur ci askan wi déggoog ñeneen ñi ci askan wi ñu mën a dund booloo dund réeroo bañ am loolu moo ko tax a jóg loolu mooy école créer benn cohésion sociale nit ñi mën a dund ci jàmm ak salaam déggoo ci ay mbaax ak ay mbon lii moo baax ci suñu askan lii moo bon loolu moo tax école jóg boo jógee nag bu passé juróom-ñeenti at yi nga jëm ci kaw wuti ay métier wuti ay xëy fa lay tàmbale waaye ci suuf moom li ñuy wax école fondamentale école de base déedéet pour askan mën a déggoo pour ñuy dund ci askan yëpp mën a xàmmee seen bopp mën a bokk ay mbaax ak ay mbon jëm ci kanam. shukran lak. مع السلامة. مشاهدي الأعزاء، قلنا المدرسة والإنسان السوي هو الذي يضع مواصفات والشروط على أساسها يختار لأولاده.
فيا ترى ما هي المدرسة التي نختارها لأولادنا؟ هكذا نكون قد وصلنا إلى نهاية حلقة اليوم من برنامجكم اتجاهات. فشكرا لكم على حسن متابعتكم. كما نشكر الدكتور محمد يوريسال، هو باحث وأستاذ بجامعة غاستون بيرجي بمدينة سان لوي السنغالية. شكرا على حضورك، وإلى أن نلتقي بكم في لقاء قادم يتجدد في رحاب برنامجكم اتجاهات، وعلى شاشة قناتكم المفضلة أفريكا 7. نستودعكم الله وندعوه لنا ولكم السداد أينما توجهنا، والسلام عليكم وإلى اللقاء.